Arsenal Paris Saint-Germain tey ci ngoon la ne ci jël si nu mu gën a yaatoo bu ko jot gi maye. lu gën a fës ci yéen ak ay. boo bëggee mën naa koo doore ndax moom la record xëyee ci xëtamu njëkk. ay ca bopp. record loolu la xëyee ci xëtamu njëkk Alaaji Babacar mi ngi ñuy xamal ne Ligue des champions demi-finale aller 19h Arsenal mooy dalal Paris Saint-Germain loolu la xëy bari na nag nu mu ko jàngatee kaddu yi Mikel Arteta Luis Enrique. ñaari entraîneur yi ñu ngi ci xët mu njëkk yéenekaay bi di record léegi nag ñu dellu ca l'observateur xolof nekk waaye wal sa moomeel l'observateur dikk na ak ñun Alaaji Babacar ci coow li jip mu di coow li ñu tudd Ismaïla Madior Fall journal bi nee na am na yeneen yu ca feeñ ndax domaine ak urbanisme dugg nañu ci coow loolee ñuy tuddee vol assiette foncière maanaam suuf suñu caxat-caxate ci lu tegeewul ci yoon ana nan mbirum Ismaïla Madior Fall mekk Cheikh Gueye fexe wala bokk waralee ñu auditionné ñaari ancien directeur des domaines muy Mame Boye Diao ak Mamadou Gueye journal bi xëy na ci dellu si dikk na ak ñun ci Moustapha Dia président bu CCOED yi nga xamante ne ji kon dafa weddi li directeur des domaines wax ba indi ñaari leetar yi nga xamante ne ji kon dafay firndeel ay kàddoom l'observateur dikk na ak ñu nit ci frère Farba Ngom di Birane ak Ismaïla nee na convoqué nañu leen ci pôle judiciaire financier juróom-benn fan ci weeru mai Mia Guissé ay mbokkam tontu Mame Matar Gueye bu Jamra tontu li mi ngi ci xët mu njëkk l'observateur yéen a kay beneen di Le Quotidien ñëw ak ñun ci média yi ñuy tëj ndax nee nañu tegewuñu ci yoon journal bi gis ne kon presse bi jamono ji mi ngi jàkkaarloog écran noir CDEPS di sàkku nag ci ñu jug wax ci mémorandum boo xamante ne ji kon def nañu ko jëm ci joxe seen xalaat ci fukki weer ak ñett yi Diomaye Faye def ci boppu réewum Sénégal ak li ci presse Sénégal daj l'info ñëw ak ñun ci di lever immunité parlementaire ak mbiri haute cour de justice mu ne assemblée nationale jamono ji kon ñoom it dugal nañ seen loxo bu baax ci mbirum reddition des comptes yéen kay bii di Sud Quotidien ñëw ak ñun ci assemblée nationale yokki jéegoom jëm ci lever immunité parlementaire bu Moustapha Diop ak bu Salimata Diop muy Ndeye Sali Diop. Les Échos mi ngi ñuy xamal lu aju ci conséquences yi mu nar a jur mu di lenn ci média yooyu dañ leen a tere ñu tëj ñu doxal régime Pastef fa jaar mu ne nag am nay conséquences yu rëy yu mu nar a jur sur le plan social. enquête dikk ak ñun ci tel quel Tidiane Thiam la xëyee mooy doomu Côte d'Ivoire bi ñu ne ak Côte d'Ivoire am maanaam doomi Côte d'Ivoire am góor péng ci këyit dese naa wér moo tax kon du mën a bokk ci élection yi foofu du mën a bokk ci liste journal bi xëy di ko waxtaane yéene kay beneen di Libération li mu xëyee mooy mbirum Tahirou Sarr ak Farba Ngom ak compagnie nee na juge bi gën naa taral dossier ba las bind na nekkoon levée immunité parlementaire bu yile député ki ministre ancien ministre muy Ndeye Sali Diop ak Moustapha Diop assemblée nationale taxawaale wu ca Tribune bind ne Sonko ak Pastef ci naxe ca la ñu nekk fi mu ko teg mooy mbirum loi d'amnistie bi ñu waxoon ne dañu koy abrogé te amu ci ordonnance non-lieu bi ñuy wax ne moom ak Diomaye dañoo ko am mooy li yéenekaay bi xëy di waxtaane point actu di ñu xamal ne cour suprême annulé na décision bi cour d'appel jëloon jëm ci ay immeuble yu ñu ne commune bu mairie bu Kaolack moo ko moom loolu la xëy di waxtaan Alaaji Babacar yi mooy yi gën a fës ci yëglekaay ñu xëy loolu tey jëlee. jërëjëf Mouhamed